حمدا لربنا الغالب الغفير. bismillah barke borom Tuubaa ba tey ñu ngi woon ci tashilul manafi' fi tawdihi baadi sunan nabi saafi. koo xam ne dafa fekk yilimaan ci braka te mu xam ne bu doxee ba àgg ca sàppe sa dana fekk mu siggi, kon su booba rakka doone bu mujj ba day armal fa mu toll tey dox, bu yilimaan rukon mu rukon tey dukkat te moo di dox bu gaaw te tey ba àgg ca sàppe sa ànd ak moom bu sëlmalee mu fay la ko rawoon. bu rakka ba mu ko fekk dul bu mujj ba nag kon na dox ba àgg ca sàppe sa, fu mu ko fekk mu armal te ànd ak moom ba mu jeex mu fay ndegem raw na ko. rakka bu mu àndul ak moom ca rukoo ba nag booba rakka raw na ko, loolu moo tax ba mu ko fekk bu dee bu mujj ba bu ragalee mu rukoo balaa agsi ca sàppe sa, kon fa mu ko fekk mu daal di armal tuuti, mu daal di armal te wuti sàppe sa. bu fekkee mu rukoo mu armal te rukoo te dukkat wuti sàppe sa na ma la ko waxe woon. bu yilimaan siggee ca rukoo ba te àggul ca sàppe sa nag kon na taxaw fa yilimaan siggee te ànd ak moom. bu ko defee su fekkee rakka boobu du bu mujj ba, kon bu yilimaan taxawaatee ca beneen rakka dana sañ a dox ba àgg ca sàppe sa àgg rek julleem, waaye siggee ci ab rukoo ba noppi di doxaat daal moom lañu nanguwul ci fiqhu al imaamul Maalik radiyallahu taala anhu. ku nekk ci dox bu dagan te moo di ab tukki te mat juróom-ñaar fukki kilomètre ak benn sunna la ci moom mu wàcc tisbaar ak tàkkusaan, mu wàññi tisbaar ak tàkkusaan. ku nekk ci dox bu dagan te moo di ab tukki te mat juróom-ñaar fukki kilomètre ak benn sunna la ci moom mu wàññi tisbaar ak tàkkusaan ak gée, lu ci ne mu def ko ñaar rakka, moo xam nag da koo doxe benn wala da koo doggamtal, waaye dogu na ci te moo di fas na yéene. balaa dëpp mu mat kilomètre, moo di dogu na ci balaa dëpp mu mat kilomètre ya ñu wax, moo xam da ko dox ak tànkam wala mu waru fas wala wato wala luy naaw. waaye kuy seeti lu réer nga xam ne bu ko gisee dëpp du wàññi, naka noonu kuy wëndeelu rek mel ne kuy seeti mbokkam moom it du wàññi. waaye ko xam ne fa mu jëm mën na limu kilomètre yi ñu wax, lu yoon wa dëng-dëng te moo di ñàkk jub ak lu mu yeex ak lu mu gaaw dana wàññi. waaye fu mu wàññi te fas fa am lu man ñeenti fan nag war na fay matal ba mu fay jóge. fu soxnaam nekk itam du fa sañ a wàññi, waaye lu mu yàgg fi barab te xam ne ay soxla rek ko fa bàyyi, waaye dugguwul ci xolam sax fa lu man ñeenti fan kon it dana wàññi. ku tukkiwul nag sañ naa roy ci kuy tukki, waaye kon it bu sëlmalee moom na jug matal. waaye nag sim nañu lool kuy tukki di roy ci ku tukkiwul, ngir kon du sañ a wàññi te wàññi mooy sunnaam. guddaay bi ñu wax nag tàllalu dem ba rekk la ci jublu, waaye waxuñu dem ak dikk mu door a mat lim ba ñu wax. fa muy tàmbalee wàññi nag moo di bu weesoo këram lu man ñeenti kilomètre ak genn wàll, bu dëppee baag si foofa tàmbali waata matal. jàkka nag ku amul ngànt lu ko ca tee mën a dem kon dem nga day war. ku ca mënul la dem nag sañ naa jullee ci bépp barab bu laab, waaye sim nañu jullee ci ab sën akub bu sare mooy fu ñuy rendee di fa fees, ak ci kaw yoon akub kurmbal te moo di wanag wu ñuy sangoo te amul sobe, ab goorukaay gëléem ndax saytaane dafay nekk, ak ca kaw kaaba ga ndax du jublu xibla. biir kaaba gi itam terees na ca farata waaye tereesu ca naafila. bëgguñu nag kuy julli soxlaa dox aajo wala ngaanuwaay di bësanteeg moom, dañuy bëgg mu dox ko ba féex dooru julli. bëgguñu itam kuy ilimaan raw muy fay di ko royaat ci keneen. bëgguñu itam kuy fay tisbaar di roy ci kuy julli tàkkusaan. waaye ñu bokk lu ñuy fay nag mën nañoo jiitante. bu aw ñam teewee te waxtu wi xatul nañu ko lekk dooru julli.
sopp nañu itam ak làmbaay te moo di kaala koo xam ne yilimaan da koy teg ci ak ndoddam te moo di ay mbaggam waaye bu ko ëmbul te am ab jàllaabe wala manto wala kaala gu mag itam dana ko mën a wuutu. sopp nañu itam boo kàbbaree nga yor say loxo te bañ koo ngëb. sopp nañu itam ponk booy def mu ànd ak allahu akbar ja waaye boo jugee ci taaya ji njëkk nag bala nga wax allahu akbar na nga nekk ba taxaw temm. boo dee maamum it boo taayaa taaya ji njëkk bala ngaa jóg na nga nekk ba yilimaan taxaw temm box allahu akbar yow it nga door a jóg ba taxaw temm door wax allahu akbar. maamum nag bu dee kenn na féete ca ndeyjoor yilimaan te yilimaan jiitu ko tuuti. bu ñu ëppee kenn nag nañu féete ci gannaawam bu ci ay jigéen àndee it nañu féete ca gannaaw góor ñi te bañ a yore dara ci xeeti takkaay yuy yëngatu wala laf ko lañ juy xeeñ. sopp nañu itam ku julli farata ba noppi te bëgg naafila mu jóge fa mu doon jullee farata ja ba ca beneen barab mu naafila fa moo xam yilimaan la wala muy maamum moo xam ci jàkka la wala faneen. korek Tabaski seenu julli sunna la su far. julli mbaaw sunna la su far saa su ndox ñàkkee moo xam jur gee tax wala mbay mi. ñaari rakkaa lay doon yoo xam ne dañ koy béral du am nodd du am ak lixaam dana am ab xutba. ginnaaw bu ñu sëlmalee sopp nañu ak jéggalu bari ca te ñu waar nit ñi bu imaam sëlmalee na jublu xibla ñaan bu noppee wëlbati kaalaam la féete wetuk càmmooy mu teg ko ca wetuk ndeyjooram la féete wetuk ndeyjooram mu teg ko ca wetuk càmmooyam. sopp nañu bala ñu ko julli imaam digal nit ña ñu woor 3 fan saraxe delloo tooñaanga ya am nañu wax du digle woor. julli muurum jant sunna la su far ci képp koo xam ne ajuma war na ko. ñaar raaka lay doon yu ñuy yelu raaka bu ci nekk day am 2 rukon ak 2 taxawaay. raaka bu njëkk ba da ngay jàng faatiha ak saaru baqara wala lu ko jege ci ab guddaay. sëgg lu toll noonu siggi. julli muurum jant sunna la su far ci képp koo xam ne ajjuma war na ko. 2 rakka lay doon yu ñuy yelu rakka bu ci nekk day am 2 rukon ak 2 taxawaay. rakka bu njëkk ba da ngay jàng faatiha ak saaru baqara wala lu ko jege ci ab guddaay sëgg. lu toll noonu siggi jàng faatiha ak saaru al imran wala lu ko jege ci ab guddaay sëgg. lu toll noonu siggi jàll sujjóoti rakkaab ñaareel ba nga jàll sujjóot rakkaab ñaareel ba nga jàng ci faatiha ak suuratu nisaay wala lu ko jege daldi sëgg. lu toll noonu siggi jàng faatiha ak suuratul maayida wala lu ko jege sëgg. lu toll noonu siggi jàll sujjóot. sujjóot yi ñoom ñoog sujjóot yi képp kuy julli ñooy tolloo du am ab xutba. maneef naa waar nit ñi nag fàttali leen yàlla tabaaraka wa taala ndax julli mbooloo lay doon. ak muuram nag kéemaan la ci kéemaan yàlla yi. julli muurum weer sunna la su far waaye du doon julli mbooloo ku nekk day julli ci am néegam ba keroog muy mudiku wala mu sonn wala fajar xar.